salaamaaleykum sëriñ bi laaj ndax Talibébi sañ naa jël Faratam yépp jox ko sëriñ bi Hadiya wala Nafila yi rek la sañ. loolu moom la ngay njëkk a war a lijjanti mooy jëmmi joxe gi Hadiya. sëñ bi nag sëñ bu mag bi laajoon nañ ko laaj bu mel nii moom mi ngi ci majmoo bi Cheikh Abdou Lahad mooloon ñu laaj ko ndax Talibébi bi nga xam dafa bëggub sëriñam sëñ na ko jox Hadiya mboolem yiwoom yépp. sëñ ba tontu ca ne fa inna al masayix al aarifin yuctihim allahu tabaraka wa taala ma takunu bihi sayiaatu muhibbihim xasanaat. wax ne sëriñ su baax si nga xam ne ay nit yàlla lañ yu ragal yàlla te xam ko dëgg-dëgg xam ñooñu yàlla dana leen defal loo xam ni ña leen sopp sax dañuy mujj seeni ñaawteef ñu soppi ko aw yiw jaare ko ci sopp gi ñu sopp seen sëriñ ndax sëñ bi ca kanam tuuti leeral na sopp ko wax na ne wa xaytu tamakkanat al mahabbatu fi qalbi al muridi li cheikhi fa inna allaha tabaraka wa taala yuhibbuhu li annahu lam yuhibbahu illa li xubbillahi tabaraka wa taala wa rahmatullahi tabaraka wa taala wasiat kulla shay. mooy su bëgg gi dëggoo ci xolub taalibe bi bëgg gi mu bëgg sëriñam bu dëggoo ba fees dell xol ba nga xam ne moom yitteem yëpp ak xelam yëpp ci sëñ bi rek la ko jëmee loolu moo koy jural xam nga moom faw mu jéem a roy sëriñ bi faw lu sëriñ ba bëgg itam moo di doon ak bëggam loolu moo koy jural mu jaar ca yoon wa sëñ ba jaar xam nga te bu ca jaaree rek lu mu ca jéem lu mu néew néew rek jeexit bi de daal di feeñ ci moom loolu moo ko jural nag te képp koo xam ne yaa ngi jëf lu baax sun borom ni mu ko waxee ci alxuraan rek yubaddilullahu sayyi'aatihim xasanaatin mooy li nga xam ne ay ñaawteef la dañ leen koy soppil muy aw yiw. kon taalibe bi roy gi muy roy ab sëriñam bëgg gi mu ko bëgg moo koy sóob ci mu di ko roy bu koy roy nag la muy jëf ci lu baax lum néew néew rek mooy soppi insha allahu taala ay ñaawti foofu muy aw yow. kon cofeel googi nag ci la moom mooy bunt bi. kon li ma bëgg wax foofu mooy sëñ bi dafa mel ni foofu wax ko ne sañ ngaa joxe Hadiya Nafila wala farata waaw da ko wax rek ne ko sab sëriñ moom bu fekkee bëgg gi nga ko bëgg wér na mën ngaa dem ba li nga def ci lu bon yow ñu soppi la ko mu aw yiw. loolu nag day firndeel ne kon sëriñ bi moo lay jariñ waaye yow amoo loo koy dolli wala loo ko mën a jariñ. farata yi itam suñ borom moo la ko gàll moom moomoo ko boo koy joxee fenn wala nga koy jox kenn waaye nag lépp loo xam ne wóor na ne am nga ko ci tuyaab moom xeeti naafila yi nga xam ne suñ borom wala yonente bi da cee digge ne ku def nangam am nangam loolu nga xam ne moom bu la wóoree ne yaa ko moom sañ ko jox Hadiya. dama ne jàngal Alxuraan yonente bi wax na ne xaraf woo jàng rek dana ci bindal fukki tuyaaba loolu moom loo ci jàng sañ nga ko def Hadiya jox ko sa sëriñ wala say waajur wala ku la neex waaye la nga xam ne moomagoo ko nag moom boo amul xel mu dal ci ne yaa ko moom loolu suñu waruma yaakaaruma ne man nga caa soppaxndiku ba di ci jox kenn dara. kon daal damay kan di tane mooy sëriñ bi moom loo ko mën a defal ci Hadiya yi Nafila yi Hadiya moom yaakaar naa moo tane rawatina nag jàng alquran ak ñaan yi nga xam ne dañ koy ñaanal kilifa yi ak xeeti Nafila yi ni demee waaw loolu la yaakaar moo tane. farata yi nag ginnaaw moom yàlla la ko gàll nga di ko def rek ngir suñ borom gàll gim la ko gàll di jéem a jëfe ndigalam sa yitte di yàlla nongul la ko te bañ jàpp ne yow moom mbir ma jag na ba nga am ca lenn tuyaaba loo war a mën a joxe waaye kan loolu daal la yaakaar moo ci tax daal wallahu taala huwal alim.